asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagoro nag comme ni ngeen ko xamee ni si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio nekk fële ca Kër Massar. Tey nag xam nga rek waxoon nañ maanaam yi nga xam ne moom lay mandargaal ak li ci aju ak garaaw gi mu garaaw yëpp professeur waxoon na ko am leer tey nag dañuy ñëw ci ñi nga xam ni dalu leen nan lañ war a dundee pour mu bañ leen dal ak ñi nga xam nag malheureusement dañuy manqué deret mais ban système dund la ñu war a adapté pour loolu récupérer seen wér-gu-yaram professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw Pape ñu ngi lay fay di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ci sama xalaat TV. Comme ni nga ko waxee rek émission bi passé ñu ngi woon ci anémie. mooy manque deret. manque deret expliqué woon nañ ci vidéo bi passé yëpp. nu muy def ci nit ki ni muy manifesté woo symptômes yi ak causes yëpp wane woon nañ ko. léegi nag xanaa dañuy ñëw ci prévention bi comme ni nga wax noonu. ak solution yi. anémie yi moom toujours nag solution biñ ci gën a xam te ñëpp xam ko. bon donc comme que mooy solution bi donc prévention bi tamit moom la war a nekk muy utiliser di naan fer yu bari. fer parce que fer bi mooy dina yokk globules rouges yi. donc te di jël ay fer daal. comme que moytu daal anémie ngay consommer lu am fer. lu am fer waaw di consommer exemple boo ñu mën a jox. di waaw bëri na produit yi moom bii am fer bëri na. wala pharmacie direct mën wala pharmacie direct ñu jox la ay fer waaw ñu jox la ay vitamines wala yu demee noonu mais yi nga xamante ni surtout légumes yi ak fruits yi. parfois dañuy am ay vitamines dañuy am ay fer ak yu demee noonu boo koy jël en général mën nga bañ a kii donc les vitamines ak yu demee noonu. bu fekkee ay viande la viande rouge aussi am na fer. parfois ak les produits halieutiques li ñuy wax les produits de la mer. jën yeeg yooyu poisson crevette yooyu tamit am na fer. yooyu tamit di ko utiliser baax na surtout jën yi boo ko mënee di lakk noonu sax. tamit baax na quoi donc ak les volailles. mooy ginaar yeeg pigeon yeeg yu demee noonu. donc kon daal yaakaar naa su ma ko tënkee alimentation équilibrée. équilibré waaw lu nekk ci mu ci ne mos alimentation équilibrée donc mooy tax nga am yenn éléments yi quoi donc bu ko defee yooyu yëpp da nga ko jël légumes yu bari comme lu mel ni chou pommé bi ñu fi waxtaanee woon temps yi la waxtaan nañ ko woon moom it am na fer. naajo waxoon nañ ko fi def nañ ci émission. tomate dafa gën ci émission mais moom it am na fer mais général nag Pape problème bi mooy yooyu yëpp nag boo ko toogoon salade def ko tey gars yi dañ koy. waaw dañ koy falang ne dem ci yàpp yi njóobeen yi moom yàpp yi rek la ñuy gis. mais ak salade bi même salade bi am na fer donc waaye gis nga baax na donc gis nga yooyu yëpp surtout nga jël ko en crudité. donc day yokk ki nga xamante ni. dafa amee woon feebaru manqué deret. yooyu su koy jël yàlla mën na ko dimbali ba mu saafaraw. ñi nga xam ne nag moom par exemple tey. feebar bi dal na leen a dal nii si wàllum ay gàncax am na ay gàncax yoo xam ni man da ciy gaaw ay moo xam jëm ci ay xob wala ay xas wala ay reen yoo xam ni si garab yi sax ci réew mi la yoo xam tam am nañ doole bu baax ci wàllu kii waaw léegi bu ko defee ci wàllu garab même avant ñëw ci garab sax fàtte woon naa lu mel ni foie tamit waaw baax na ci ñi amee kii nu mu tuddati anémie ñu manqué deret mais daal am na benn plante boo xamante ni moom baax na ci deret te ñu bëri d'accord nañ ci fajkat yu bëri d'accord nañ ci. muy garab bu ñuy wax wen. waaw xasum wen. waaw xasum wen. baax na ci ñi nga xamante ni dañoo amee. anémie. xasum wen waaw. nuñ koy. moom da nga koy def décoction mooy baxal ko di ko naan. am na ñoo xam ne sax même wen boobu. ñoom bu ñu tooyee wala ñu feebar dañ ciy dañuy jël xasum looro boole ko ku wen bi comprendre pour mën a am benn kii bi nu mu tuddati gën a mën a dëgër quoi mais waaw en général parce que en général même tey boo doon xool tey xam naa yooyu sax xam naa beneen vidéo dinañ ci gën a mën a wax lu mel ni drépanocytose tey boo mënoo ko faj ñu koy faj te mënoo ko faj exemple te sa composition garab boole woo ci garab yoo xamante ni day indi. day fajaale anémie. donc gis nga moo tax foofu la faj bi xaw a compliqué bu fekkee yaa def sa composition garab c'est-à-dire xam nga faj Pape li tax mu compliqué man boog li tax mu compliqué ci man. dafa am garab yoo xam ne yow mi koy composé. c'est-à-dire doo dégg rek ñu ne garab dara baax na ci dara rek nga def non mais il faut une composition des médicaments. mooy lan
mooy kii dafa amee drépano. Drépano lan ak lan moo ko war a faj. non normalement munoo ko faj drépano. te defaloo ko ci sa garab composition bi. garab goo xamante ni da koy mayale deret. da koy mayale deret waaw mais bu fekkee nag dañ ne garab nangam day maye day faj drépano rek nga jël ko résultat yi du gaaw loolu tax nag. nit ñi foofu la ñu wutee ci résultat yi donc il faut composition de garab da ngay xool maladie bi. yan ak yan mooy symptômes yi yan ak yan moo koy kii say composition garab nga dugal ci garab yu mën a faj yooyu. donc moo tax faj xaw a doy waar mais wén boo ko amee moom bokk na ci garab yi nga xamante ni moom baax na ci anémie. kon xam naa ñi anémie ñu koy gën a bàyyi xel surtout garab gi nga wax noonu. garabu wén xasu wén. ñu koy baxal di ko jëfandikoo. xam naa rek question bi ñu ciy mujj pour tëj ko mooy ndax ñi nga xam tam amuñu anémie mën nañ koy utiliser. pour di renforcer seen. waaw effectivement bien sûr wén moom dafa baax moom mën nañ koy utiliser. moom laa wax sànq surtout ñi tooy ak ñu demee noonu. mën nañ koy utiliser renforcer moom comme li nga wax rek fagaru. d'accord mën nañ ci fagaru. waaw fagaru waaw. kon baax na alhamdulilah. kon professeur ñu ngi lay remercier di la jox rendez-vous xam naa ba vidéo bii di ñëw. macha allah jërëjëf Pape jërëjëf.